xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar tey nag ñoo ngi fii Touba Fall commune Touba Fall ci caravane bi nga xamante ni mooy caravane départemental bu Mbacké département bu Mbacké ñu ñëwoon tey Touba Fall di waajal li nga xam ne mooy élection législative yi le 17 bii di ñëw ci kàttanu yàlla tey nag caravane bi nga xam ni Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo ko jiite ak honorable député yi mu àndal yëpp ci diggante Touba ak Mbacké kenn desul ñu ngi ñëw nag tey Touba Fall fekk si nag coordination bi nga xam ne moom mooy passé bu Touba Fall ñu am mbégte lool ci tey fekk si ngeen leen fekk si bi ngeen ñëwee nag sëriñ bi sàkk woon yenn kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi ñu egsi ci ñoom ziar leen sàkk ci ñoom ñaan comme nañ ko daan defee ndax maa ngi koy fàttali léegi soxna Fatma Mbodj man ko 2022 nii lañ ko defee woon ñëwoon nañu fii 2022 kilifa gii nga xam ne nag moom la ñu fi fekk si tey ci Touba Fall bokk ci kilifa yi muy Serigne Mame Cheikh Fall Serigne Mame Cheikh Fall nag ku ko xam ni mooy xalifab Cheikh Modou Fatma Fall Cheikh Modou Fatma Fall moom Mame Cheikh Ibrahima Fall bu ñëwee tey Touba Fall moom lañ fekk si mi ngi nii sama ginnaaw mu jox ma ndigal ni ma naa jottali ay kàddoom ci turu kër gi yëpp mu kàddu yi nag kàddu yi cant la ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yi xam ne cër bii ngeen xam ne cëral ngeen ko Touba Fall waaye cëral ko ci moom mii rëy na ci moom lool rëy na it nag ci mboolem njaboot gi di ko jiital nag doomam ji nga xam ne mooy Serigne Moussa Fall mi nga xamante ne nii moo yore liggéey bi ci kilifa yi la bokk moom tamit doom la ci moom mii moom mooy doomam sëriñ bi wax ni sëriñ bi wax ni ñëw gii ngeen ñëw honorable député am na ci mbégte ci am na ci xel mu daal ndax nii lañ ko defee woon olof nag dañuy jeexaat foo jëlee doom delloo fa sa loxo te 2022 nii lañ ko defee woon ñëw ci moom sàkku ñaan te bañ demee élection dañ ko gagné massivement kon nag yàlla ñu yàlla dimbali mu jaar fam daan jaar te yàlla may ñu ndam li leen tax a jóg nag sëriñ bi xam na ko ndax coordination bi fi nekk dafa daan ne jiitu na leen fi wax li nga xam ne moom mooy sababu li nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko ndax xam nañ ni commune Touba Fall ci ñu ko fal la bokk commune Touba Fall ci ñu défendre projet bi lañ bokk commune Touba Fall desuñu ginnaaw ci président Ousmane Sonko waaye desuñu ginnaaw nag suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu di ko ñaan la réussite totale parce que lu mu am ci réussite rek du moom moo ko moom Sénégal gépp ko moom sëriñ bi mi ngi leen di dalal jàmm di leen ñaanal yàlla na yàlla may ñu ndam ci li nga xamante ne nii moom la ñuy wut mi ngi ñaanal ñëpp jàmm kaddu gi nag xam naa waxoon na lu ëpp loolu moom daal nee na Touba Fall a ngi nii di dëkkub Mame Cheikh Ibrahima Fall di fii mooy chef-lieu commune bi fanweeri dëkk ak juróom-benn composé ko dëkk bu ci nekk nag kilifa ga fa nekk waxuma la yor ab commune waaye lu atta jamono suñu borom def na ko suñ ci waa séddalee noonu kenn ku nekk matal na ko sëkk yàlla dogal nag ñuy sosi fii ci Touba Fall sëriñ bi nag wax na ni lii ngeen def day ca jamonoy Senghor ba ndëgg ni ñu ngi koy def di ñëw di bëgg di wut ay député di wut ay président di wut def lu ne waaye nag am na yaakaar ci yéen ngir ngeen jàppale ko jàppale njaboot gi jàppale commune bi jàppale Sénégal Touba Fall bi muy ñëw xam ngeen fi ngeen jaar yoon bi am na aw melo donte que tàmbale nañ ko ñu ngi ciy sant nag son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar ndax orof day tombé ma waral ay gaaf donte que fekk na ko fi it mën na ko fekk ba pare jëmale ko feneen waaye bi nga ko fekkee tamit daf ko validé insisté ci nii nañ ko tàmbali liggéey ko loolu nag piste la ñu waxoon muy piste rurale muy ab raaran bu 19 kilomètres la ñu may commune Touba Fall ñu ñaan nag ni ñu ko tàmbalee na continuer noonu waaye nag ñëpp ñu ngi ñaan ne raaran boobu noonu bu ñu paree bala ñoo dem nañu président jàppale premier ministre jàppale ñu sunu député yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi jàppale ñu mën koo ñuulal li nga xamante ne nii mu egsi fii ba Touba Fall jàll fa mu war a jàll yëpp yéen dëkk yi nga xam ne it courant bi yëggu fa parce que bu nee courant bi dem na fépp courant bi demul fépp ndaxte am na dëkk yoo xamante ni mi ngi nii tout près dëkk ay gros village lañu ci amuñu courant loolu it message la boo xam ne sëñ bi newoon na naa ko jàllaleel moom jëmam taxut
waaye njaboot gi rek a tax ca bu njaboot gi amee jàmm rek sëriñ bi am na jàmm loolu mooy li nga xamante ni sëriñ bi waxoon na ko yokkit suñu forage bi nga xam ni benn forage sa fa nekk man xam naa ci dara parce que man maa ko yore bi nga xam ne moo composé lu mat ñeent fukki dëkk moom moo leen di yor 24 heures sur 24 day dox loolu wax dëgg yàlla mënul satisfaire besoin yi nga xam ne moom mooy yitte askan wi mënu ko kon message boobu sëriñ bi déeyoon na ma ko ca loolu dafa bokk ci ay yitteem forage bi 66 lañ ko bënn waajuram Cheikh Modou Fatma Fall bokkoon na ci ñi bindoon demande bi ba lii am kon bu ngeen ñëwee fii mu yeesalaat loolu am na yaakaar ci honorable yi ne loolu di ngeen ko bàyyi xel soxna Fatma ñu ngi lay ziar parce que fii doo fi gan ñëw nga fi ñëwati fi yow ak ñi nga àndal am nañ yaakaar ci yéen nag Touba Fall nag nous sommes prêts pour défendre projet bi nous sommes prêts pour jox majorité assemblée nous sommes prêts suñu député département yi moom dama leen a jëlale xanaa kay ñu tibb ci li ñu am ci Touba ngay jàllale au niveau national. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di gisal nag ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di nuyu kii la gi ñu fekk waaye nag di jiital ko ñëw xam ne sëriñ suñu Tuubaa boo fa nekkee donte benn at la am mooy kilifa jataay bi kon ñoo ngi nuyu bu baax suñu Cheikh Mbacke mi la zanda di sëriñ suñu Massamba mooy kilifa jataay bi ndax dëkk Baye Fall ku fa ñëw moom kilifa Mbacke yi mooy kilifa jataay kon suñu Cheikh ñoo ngi lay nuyu la jox sa wàccuwaay di nuyu suñu Abdou Lahad moom nga ànd si Abdou Lahad Mbacke moomu bu ñu noppee nag nuyu suñu maam Cheikh Fall mi nga xam ne mooy kilifa gi ñu seet yitte ju ñu am ci fii ci Touba Fall ak gis ni ñu jàppale woon ci élection yi passé moo tax bi ñuy ñëw coalition Pastef les Patriotes te tête liste bi di président Ousmane Sonko bi ñuy ñëw fii ci coalition bi ci njiital sëñ Cheikh Thioro Mbacké yittewoo Touba Fall tax na ñu def délégation bu am solo sëriñ bi nag bi mu xëyee dafa dem benn maagal foofu di maagal googu moo tax mu xaw a naaj waaye mi ngi ci yoon di ñëw waaye dañ ne comme bis bi moom du ñu xaar heure bi du ñu xaar buñ ko xaaree bu mu egsi rek mën naa am yeneen kaw sara fi mu war a àgg duñ fi mën a àgg mais nañ tàmbali liggéey bi te it ci tàmbali bi ñu koy àndate ñu ngi ànd ak kilifa yu mat kilifa yoo xam ne fu ñu teew mën nañ faa wut Sëriñ Cheikh Thioro ndax ñoo ngi fii suñu wet ak nga xam ne kii wax na ko tudd léegi mu bokk ci gàndaay war a def li nga xam ne Sëriñ Cheikh mën na koo def moom war koo def te daan ko def muy honorable Mame Fatma Mbodj mi ngi nii tey ci bokk ci candidat ak ki nga xam ne mooy Soxna Khady Sow moom itam candidat la bokk ci ñi nga xam ne war nañoo teew fële ci assemblée nationale teewal fa département Mbacké teewal fa région Diourbel yëpp waaye ñu ngi ànd ak suñu directeur campagne ki nga xam ne mooy Koso Sène nekk directeur général cadre de vie doon doomi Touba président de la République wóolu ko jox ko direction bu am solo boobu mu fas yéene ànd ak waa Touba yëpp fas yéene ànd ak waa département Mbacké yëpp moom mooy directeur campagne bi moom moo nekk nii bokk na ci délégation bi waaye délégation bi aussi ñu ngi ànd ak koo xam ne Sidna Aline Kébé nekk Pastef bu Bordeaux waaye nekk Pastef bu Touba nekk Pastef Saint-Louis aussi ndax loolu yàlla moo ko cëral noonu bu demee Saint-Louis bokk na fa bu ñëwee Touba gi nga xam ne fi la wasilaam dëkk mu nekk fa fi la nekk waaye tamit Bordeaux gam fu muy liggéey mu am fa taxawaay bu am solo bokk ci njiit yi nga xam ñoo yor Pastef Bordeaux kon Sidna Aliou tamit bokk na ci délégation bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii bu ñu gesoo tamit dinañ gis soxna Ami Kunta mi nga xam ne moom tam candidat la nekk adjoint soxna Fatma Mbodj moom tam moo nekk nii suñu wet bokk na ci délégation bi nga xam ne ñëw nañ fi bokk na ci tamit ki nga xam ne mooy Khady Babou mi nga xam ne moo yor communication musique moom tam moo nekk nii suñu wet bokk na ci tamit soxna Awa Ndiaye mi nga xam ne moom tam mi ngi jógee ba France moom tam tey lii rek moo ko indi muy campagne bi jàppale la coalition bokk Pastef Touba nekk jàmbaar ak ki nga xam ne mooy soxna Ami Baxaw Fall mi moom itam rejoindre ñu di ñu jàppale te ci jàppale ci lépp ànd ak mbooloom ngir fas yéene jox majorité président de la République pour mu mën a def li mu war a def xam naa ñoo ngi ànd aussi ak ki nga xam ne mooy adjoint directeur campagne moom moo fi jiitu woon ñoo doon def liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi doon wax léegi muy Serif Diop ñoo ngi ànd aussi ak ki nga xam ne mooy Madiaw Faye mi coordinateur départemental JPS nekk tamit chargé de mission à la présidence kon délégation bi xam ne bu ñu bëggee lim ñëpp mën naa am jël temps bu bëri waaye en tout cas jox cër bu baax a baax ak xam li Touba Fall di représente ci yoonu Mouride di ko représenté ci département Mbacké moo tax ñu defee délégation bu am solo boobu kon du ñu guddal
dañuy jox ki nga xam ne moom mooy le directeur de campagne mu sànni ci ay kàddu ci turu sëriñ bi waaye ci turu délégation bi kon bisimilah ko fi seen. di nuyu bu baax di jiite ci nuyoo bi ak cant Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér di wax ni ñi ngi sant Serigne Touba bu baax a baax ci xéewal yi nga xam ne defal nañu ko dañuy wax rek ñun waa Pastef surtout waa Pastef ci département de Mbacké rawatina waa Touba suñ Touba rek lañ gëm moom lañ yaakaar tey moom lañ yaakaar ëllëg démb wala bërki démb biñ demee ci Serigne Mountakha di ko tàggu ci activités yi nga xam moom la ñuy def dañ ko ni woon bés boo ñu waxoon boo leen génnee bu leen ko àggale bu boobaa foofu lañ koy yemale donc ñun suñ Touba boolewuñ ko dara loolu nag lu tax ma wax ko damaa ñëw ci dëkk boo xamante nii seen lépp suñ Touba la te lépp loo xamante nii ñu ngi koy jooyanti nii ngir bëgg a am ko ci assemblée nationale ba ngir tamit lépp loo xamante nii ngir luy jëmale kanam Touba la loolu bu ko defee wala le président de la république bu ko defee wala premier ministre Ousmane Sonko bu ko defee mooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la ko defal ndax ñooñu seen ñëpp gis nañ seen taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci dëkk bi loolu nag bu ñëwee fii Touba Fall dañ koy wax di ko féddaliwaat di wax ni dara du ñu dox suñu diggante ak sëñ Touba loolu dañ koy wax bu baax a baax di ko féddaliwaat bu baax a baax di yeesluwaat bu baax a baax suñu taalibe ak Serigne Touba dañuy wax nag fii nii di nuyu bu baax a baax suñ maam Cheikh Fall bi nga xam moom lañ fekk ci dëkk bi di ko ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax xanaa di bañ a guddal rek di wax ni comme ni ko sëñ bii waxee léegi nii nga xam ni ay doléance la yoo xamante nii bu ñëwee fii Touba Fall nga xam ni yàgg nañ ñoo jox nopp yàgg nañoo ànd ak ñun bis buñ fi ñëwee tey ba dégg doléance yooyu ñaan nañ yàlla ñëwaat fi déggaat yeneen doléance waaye bokkut ak yi nga xam ne moom ngeen wax ba nga xam ne nañ ko def àggale ko ndax nag bërki dem mu toog naa ak Ousmane ak seen maire mu wax leen loolu nga xam ne mooy piste bi war a ñëw gisuma lenn loo xamante ni dina ko gàllankoor ba du agsi incha allah te gëm naa ni it dinañ ko ñuulal comme ni nga ko waxee incha allah bu jaree li nga xam ne mooy wàllum ndox dafa am programme bu mag a mag boo xamante ni moom la ñuy wax autoroute de l'eau moom la te président Ousmane Sonko waxu ko tey waxu ko démb waxu ko gën a bërki démb yàgg na koo wax ndax moom lim jàpp ci développement dëgg-dëgg mooy développement durable mooy loo xamante ni luy continuer waaye rek du ay taf yëngal moo tax li mu yaakaar mooy lu wér que ni mën nañoo jëlee Lac de Guiers fële jaarale ko fii ba indi ko ba Touba ba non seulement dina régler problème inondation waaye problème mu ndox mu ñuy naan dina ko régler te boobaa Touba Fall du ci des ginnaaw soobee yàlla di wax ni ñun dañoo ñëw rek ngir feddali kóllëre waaye xam nañu Touba Fall ñun lañ àndal te li nga waxee léegi nii def 5 députés yi taxuñoo jug daanaka li ñu tax a jug dëgg mooy wane ni ba suñu candidat bi nga muy Awa Seck nekk ci liste nationale bi ku ko gis xam ni kii waa Mbacké ko fal ba nga xam ne dañ cibb lu bari def ci liste nationale ba waaye 5 yii nii nga xam ne ñooy suñu député yi bu leen neexee ngeen appelé ngeen woowee leen ay honorable ndax nekk nañ député ba pare incha allah di wax ni nag ñaar ñi nga xam ne ñoo ko nekkoon te ñu nekkaat ci liste yi buñ amoon seen liste bopp sax ci Touba gëm naa ni waa Touba dinañ leen reconduire waat yóbbuwaat leen assemblée ndax seen taxawaay bi nga xam ne bu mat sëkk buñ amal mel ni Sëñ Cheikh Thioro kenn du nattable taxawaayam bu am solo bi nga xam ne amee na ko ci assemblée ba ci ñaari at yi nga xam ne génn nañ ko ak soxna Fatma Mbodj mii di sant tamit ak di soññi ñett ñi nga xam ne ñoo ci dolleeku muy soxna Khady muy Ahmadou Lo ak maire Diogomaay leen wax ne am ngeen sas wu rëy bis boo leen demee assemblée xamal leen ni département de Mbacké département bi ëpp ci Sénégal la ci wàllum nit donc moo war a doon département bi nga xam ne moom la gouvernement bi di war a gëstu c'est normal doonut lu ñuy may doonut loo xamante ni parce que ñoom chaque jour Pastef la ñuy voteel waaye dafa doon loo xamante ni suñu droit la
ñu war koo revendiquer ñuy wax ne nag ñi ngi sant bu baax ñi nga xam ñoom lañ àndal ñëpp comme naa buñ ci jugee ci lim rek dinañ ci soxna Aline Kébé ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di gën a feddali suñu taalibe di nuyu. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim asalaam bi teew ak yi fi teewul maa ngi leen di nuyu gën gaa rafet nuyu di jiitu ci nuyu Mountakha Mbacké xalifa général des mourides ak sëñ Amdi Fall moom am daan ci nekk ci Alane Fall ak sëñ si Ndigal Fall ñu yàlla defal ko moom dëkk bi di leen nuyu nag yi responsable yi ñëw yëpp teg ko ni la kon soxna si di député ñu dal na ko sëñ Cheikh Doro ba ca Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñaan nag sama rakk ji ci sëñ Bara Penda mu ngi nii dana ak man moo ko njabootu kër gi yëpp su ma ko tuddee ñëpp ñu ci biir su doon lu ñu waaj dana mboole bi dana nii waaye daf maa bett te doom ji mu yàlla boole di mbay yaay jàll na lu bari ci lu dugg bi nekk kàddu yi ma yëkkatee sama rakk ji fi nekkoon sëñ Maam Ndiaye te yoroon maire bi yàlla def mu amul jagat bi moo tax ma yëkkati kàddu waaye fu ma sa toog mosuma yëkkati baat ci dara kon noonu ko ñaanal yàlla yëkkati ko te sàkk ci mbooloo bi ñaan ko yàlla di rafetlu nag seenu di kaya seenu jataay ndax bu ngeen ñamoon te penc ma Mbaye Ndiaye nekk par yéen rek mooy sunu ndaw doy nañu ci leen moo Cheikh Moustapha mii di sama doom ak sëñ Abdou Sakkoon bi sama rek ak xale yi ñu àndal yëpp ak ay dara nii tey di sunu wëlëre di sunu mbokk mën a bokkal dëkk bu rafet ñu àndandoo bi ñu àndandoo ma gis ko rek sama xel dal na sama xol gàtt bi di nga xam ne rafetlu nañ ñëw bi lool nañu ko jotal kilifa yi su ngeen ñamante pénc ma doy na sëkk ndax ko jiwu dara waaye lii nag baax na ndax yàlla sàkk na bindeef yooyu dees leen di wut waaye du ñu wut kenn te li leen di wut it am na lu ñu dul man kilifa yi am na lu leen yàlla seet ndax am nañu bu ñu yëgee ne sañ jiw nga war a sàngal rek danañu ko topp ja loola ngir doyloo gën ko doyloo ba ci présidentielle ji jàll leer na Abdou nii ak Mbaye koor gi mu dajeel taalibe yi di ñëw ci ndogo yi ci kàttan ak sa borom wëlbal nañ ci loo xam ne lim boo xam ne buñ ko xayma woon dana doon dara te xëy na seen doyloo ak yaakaar mu ci lu nu jublu lu ne ñu jàpp ne dara la moo waral loola ba am naa rek ñu sax possible woon nu ma ne wote daf naan banaa wote maa ba mu ne ma sëñ Maam Ndiaye moo mën a doon tubaab ma dafa wotee si waaye ginnaaw banaa ma ne ko déedéet waaye am na ko ñuy samp di ko bëgg mu jàll te far ba noppi jàlloo dara gënu ci sa benn ko bi bu ko xeex mu taal ko doomu wote si tubaab kon loola dara la ma bëggoon ñii ngeen ko defal ñu samp leen te nun yëguñu ko te noo tax ñu samp leen yàlla mi def loola yàlla na ñu defal ngor boo xam ne ni dañ mën a samp xeetu loolee ndax it suñ la tegee foo xam ne yow kenn nit nga wala nga nangi minute ñeent nit wala juróom toogal fa population boo xam ne ay millions la nga fa toogee dee ko bàyyi xel bu baax su dee loo xam ne nii da ngaa war a jël ci nit ñi bala ngaa dem muy loo yëg ngeen defaat nii su ngeen ko mënta def ndaw yi ngeen fi bàyyi ngeen délégué leen ñu waxtaan ak nit ñi ba xam lan moo ca ne ci ñoom waaye ñu yabal la nga nekkal ay dem de dogal loo xam ne du dëppoo ak la mbooloo ma bëgg wala ngeen ñu doon ay kilifa ba noppi nekk di werante nekk di xëjoonte nekk di def yoo xam ne nii civilisme ak nëkk ba gis nañ ci waxtaanaat bu baax ndax bu kenn amee gàcce ci assemblée rek xam ne Sénégal yëpp am gàcce kon nañ ko tëggaat tëggin woo xam ne xëy na yooyoo ay gis yéen dana am waaye nag yan yëg yu yëngu ngeen ba àdduna du si jot man sa koo xamal buñ ci dëngale nit ñoo koy jégal na bu baax di leen seerawaat nag suñu njaboot bii leen yàlla booleel muy Abdou mii ak Mbaye Ndiaye mii ak gone ñu àndal yëpp Mbaye mii moom la nekkal su doonte ne tey du sama taalibe du sama doom danaa takk sama ndigal yi àll ak yéen ci dund bi ak réew mi ba li bëgg ma am tubaab fa laay waxe ñu ngi may dégg nit ku baax la xale la mais nit ku baax la sàcc seen bépp def na ko nit ñi
xaarul nguur ci dara muy otoom muy poosam dem jàngee am li jaay sam jàngaleem bu ko defoon dem kii dugg wala si ngeen soor waaye defu ko dafa toog baa faal ay dëkkandoom luñ nekk mbokkam ñoom ku sa bët xong la ca bay man ma nga ca muy hôpital ba muy tribunal ba muy police ba muy fu mën a doon tëddut nelawul tey xale ñeewal naa ko lool léeg-léeg ma bëgg ko ciy génn sax waaye xam ne li muy def comme yéen ñi yéen a yem li jënti ñi mënut a ñàkk ma ne naa ko bàyyi ndax loolu ak jaamu yàlla waaye sonn na ci lool sonn na ci coono boo xam ne su fekkoon ne dugg ci aw yoon am yërmande ci nit ñi kon danaa wax ak moom ndax ñeewal naa ko lool kon ma bëgg yéen ñi ànd ak moom ngeen xam ne fii ngeen ko fekk nuy ay jëwriñam di ay nijaayam di ay baayam tooguñu ko xeebuñu ndax dox yéenam ak yaram kon na ngeen ko téyel wutuñu leader wutuñu kenn ñoom ñii di suñu doom loolu wut fu ñu xool rek la ñu xool penc nii ngeen ñëw tey day amu fi benn carte buy way lim soxla buy mooy lim soxla amu fi te it ñàkkuñu nit ay nit ak ñu ñuy déglu ci commune bi sëñ Moustapha mi ngeen àndal suñu doom la lii daanaka am na jamono bi si maam bi doon dugg te bàyyam di ko jàppale la ko ci boole woon moom mooy bàyyi mu di ko gunge waaye ba yooyu jeexee léegi daanaka suñu kon nañu xàmmee nit ñi bu baax dem ci dëkk nag di gis ñëpp tëppul ñëpp mel noonu nii nga def nag baax na ci loolu ndax dana am lu mu leen gañe lu bari yàlla leen jàppale jàppale nu may nu ndam ak sax ba li ñu bëgg ñu mën koo am ndax bëgg rek lañ am ak yéene nag ni ngeen ko ci amee ndax coono bi metti na lool naaj bi waxtu bi ku ko dox ne damay seeti nit ak yëg am nga ko ci moom kon yàlla na leen yàlla far dem doon suñu diglaal ñun ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum